théâtre ak musique yi xew ci réew mi laay bëgg a way ngir gindi doomi réew mi. dëgg la. théâtre ak musique yi xew ci réew mi laay bëgg a way ngir gindi doomi réew mi. dëgg la. danaa xorom way ba ñëpp reetaan ma dénk koy njariñ na ngeen ko seetaan. reetuuti jooy lu yàgg lii di kiimaan li xew ci réew mi mën na yàq liimaan. rëg-rëg bu jaa ñu wadd naa uppaajam amul cosaan sunuy wolof da koo jam. ak dëgg. mu laay ci gin wolof la am tubaab la li xew ci réew mii ku ko wax ñu dab la. ca gin mu laay la àndaloon mu faatu mu del si ànd ak gin gi doore yaatu. tey gin gi caa gin gi ca gin mu xew mii naxal nu suñ xol yi la mbaa ji réew mi. ca gin wa caa mubdi'uhu majnuunu te dof waxam day yombalëj te juunu. dëgg la. ajal lu muy tekki sekaa xamal ma mbaras cosaanam faatu xam nga wax ma. ma yër gaawlo bi yar xaraam na song ma mbay gi waa ji songu ñaaw na. xale yi Pikin gin nga yi luy cosaanam ni leen ma lii te wax ma fuy makkaanam. ku xiis a xiis ba daanu dal ne mbacc keena taran ne tëcc. fa halli mbacc indakum dalilu ala subuuti luxatan xalilu. Jant bi FM. ndey gay salaam te ngeen a wax luy caxagun cax-caqi laaj xam te cax wi leeragun. xale bi réer ci réew mi neel ñi koy laaj du ma sa feeñ nan ji ma soppi ab daaj. ndaw sii di woo waa réew mi naan yanga la yang na yang-yangam nun tëlu ñoo yang yi ka yang. Jant bi FM. xewoon na koo waxal mu naa la rëw rës nga geesu kee mu naa la mbëkk mbaa bés. xewoon na koo waxal mu naa la rëw rës nga geesu kee mu naa la mbëkk mbaa bés. mbaa sax nga wax ñu naa la conc jàppal yee waxal ak caat yow ubal ma jàllal. xamoo sa dat demoor xamoo sa bopp xamoo sa xeet ay ñoo ko bon ay bopp. laa ilaaha illa. tey koo waxal mu naa la séer yaay bañ ay am na nag xam ngi ne gaa yi duñ bañ. dëgg la. koo fi waxal mu naa la ku ko wax xam mbaa ku ko wax dee jooju wax mat naa xam. jigéen ñi bàyyi leen garaa mooy loolu ndéem lu baax la wërta suulu. xewoon na fii ku sañ si ñëpp wadd naa la surum li ngay esal ne jadd. nee nañ surum li mooy siggil ndiggaale jadday siggil sa wàll bul ma jaale. ku sañ sa tey ñu naa la lii moo dëmme fii toj na fii ënn na niñ ko tamme. ubbil ma mbalka njaay ñu naa dëxin kaaj lu def dëxin ci mbalka loola lay laaj. Jant bi FM. dee nañu ubbil ma mbalka njaay ñu naa dëxin kaaj lu def dëxin ci mbalka loola lay laaj. diine juruus na ñépp koy saboote imaam yi ak sëriñ si ñépp tuuti. sëriñ bu mag nga def ko ci appareil boolee ki son muy fecc koy xawaare. xel day xalam xarit yi loolu sew na ay bàyyi leen saboote xam ne ñaaw na. fii leen saboote mbay di jàng bii bi te mbay da doon mat hu dikkañ xabiibi. dem na ba far ñu jël xalifa baara naj lu fajri lay sibtu jaara def ko ci ab image bu ñàkki teggin subhaanallaahi gaa yi ay xalaat leen. ñu dal ne déet ñu jël xalifa Mansour def ko ci son yi lépp di duur. laa taqraboo zina amul ak wuute kon taqraboo saaneex da koy saboote. laay ji coon jàngoon ci réewum bersi yéem na ma diine waaju man di dal si. bayit yëppen woyoon ci téere yi Bàmba doon nañ ko fecc baal ba woon ci Tàmba. góor ak jigéen ay laxasoo ko jàppoo wandeelu del si seen yaram ya bomboo. net baa ngi yaana tax nda ndaw ñi yàqu ndax moo fi feeñal gépp mbon gu làqu. porno bi nee na xas ci 1 si gaa yi ak 2 si gaa yi waa ji lor na gaa yi. tey son yu bon yi tax na ak image yi kenn xamatul ajaa yi mbaate aas yi. lal la waxam ji ñaaw na waaye fu mu jaar ka ko dugal ci son yi am ci bakkaar. kër goo fi seen bool baa ngi ci kaw terrasse ba su ngoon jotee xale yi yor ko man ba. nga yàq reer koo womu naa la suur naa la tax ñu sóor jéegab tubaab ba suur na. ku aj sa bool tubaab ñoral yàkkal la te siinu ñam kumra yu lu yàqal la. seetal ma lii tubaab bu mës la ñëw jolof màggat baras tey ngoro fii jàngab wolof. cey sali sëlli sali tee nga julli li xew fi yow way xam yu duñ ko sulli. mu dem ba jeeg watub suluy cëg daawoon ñu di ko yéem ñu indi guddi taawoon. tey mbacc dem na gaañi indi mbaq taas mbaq kay lu yàqu ma ko yàq. jalgate xew yi gaañi farmi joggati te su demee léegi leneen nga diggati. Jant bi FM. fa halli tey ni indakum burhaanu kiltaahuma xaarat bihil azhaanu. xewan na fii ponkal mu doom yanaa baay si kéem ne luus muy fecc naa dërëm yaay. rimbax papax walaay loolu moo raar pax mee ñu daane niiwee doy na ma ko war. waa jii di laa ji nocc mbaa poyantiir moomate caw ay ndomba mbaate ay xiir. ndax saajabaan wolof la wax ma mbay ndeer su dee wolof ton dina am ci lëg leer. si mbang-mbang ak jafandu ak guwaanaa ndax yooyu baat tëral gi am na maanaa. bilaay walaay laahi jëlan defuk laay moo tax balan ajan ca ngiñ manaax saay. ma ñàkk saande dellu ca kesaa baay ay abduraas mbëggeel jërul ndey ak baay. pariira sambaraara pakk bin bin ballaa ko sàmba leer na wax nu bin bin. ñepp sa xutang damay niroog ay saaga meerata xun xaw tuut mu jag ji nar ñepp sa xutang damay niroog ay saaga meerata xun xaw tuut mu jag ji naaga. Jant bi FM. kay way jëkkër ja naa ko nenn tuuti di coŋolong nee ko jëkkër du tuuti.
kay dëgg. kay woo jëkkër ja naa papa ni baayam baay du jëkkër jabar du yaayam. ndaw sii di way naa ni ma yàlla bind soof na ma lool muy niiru mel ni bandi fii ku fi am sàkkale yàlla mbaa yaram tey jéeg bu baax na toog te woon ko jëkkëram moo ndax lëmbal am na yu law be baa naar ba tax jigéen di juutu naa yëdday naar waroon na tey nu maasi laaji mbay ndeer lan moo di coobe war na noo leer naata banaana ñépp a xam banaana mais la ci réer waruñ ko bàyyi noona 95.2 waykat ba noon borom dindee ko feeñu màndi na tey bandi ko lëng neeñu lan mooy xamoo balla su booxun balla ndax ku ko wax nit am ci daani yàlla yaa dof lu muy tekki ku dof ñu ber la lii ku ko wax nit tey na war na tey ñu caw la yeesaa nga wax ñu naa la toogoo yaa dee image yi rëy na réew mi surtout way dee seen caaya bàyyi nun koy wax ak say nawle du dara lu réewande baa xallawle ndax fecc mii ñu naa murit cosaanam am na ci yoon wi mbër yi war nañoo yem peccum jukkal charte ya moo ma jaaxal fëtër di saf ku jóge aw xal ñeneen jukkal doo bokk fekk sa bàjjen wàllu la ab këfal te may lab gàjjan ràcc ci laax laa ko xaman bu tàng mbaa lu ko mooy maanaam a jërte jàng ku seetlu woon ci réew mi xam ne yuusa mën naa tasaare fitnatan wa buusa malaaj jigéen ñi pour ko waa dun sellal seen ci riinuy waddoo te bàyyi péllal gonte raax paccal limam dangaalu for yoonu taata gi nuyul ma njaaloo keroog suwaare ba ñu naan door paa gis naa fa ay paa ak i meer yu sol baa am na ko way fii ku sa bàyyi nubul sa yaay ci yàlla jooju ji wax ak rëy te dëngu waay mii maa mi xew ak sama yaay dafa jonge man naa waral suuf sépp xëy di rëng-rëngi ma dellu laaj ndax violence jigéen la am góor a koy sabab ne leen jigéen la ku sol lu bon di daagu góor ñu xool la te boo demee ñu laaj sa nëmba kóol la wa qalla minhum maalikun li irbi lil kulli minhum maradun fii xalbi nobel tawat la ak ndofit tawat la feeg yeewun borom tawat sa nit la saa su nu yeewoo dab borom ba yeew ko moo jaadu mbaa mu def lu jar ñu yeew ko ma dellu wax lu ëtt yéene kaa yi xëyoon fisal te loolu rëy na gaa yi benn ministre bu doon fi ngénte aw fas fa boori mbuur taraanga yaa ngi fa naan xus seetal ma yetti million lu topp lañ fi jëloon def ko ci fasu wopp mu daal di faatu gaa yi daal di tàppe ay tàggi ñépp jàll ko duñ ko fàtte yéen gaa yi raay joxoñ mu tax mu fiit la insha Allah am xabar la am mu biit la xam nga ne ñii respecté woon waa réew mi kenn yaru leen moo tax ñu kaani meew mi mais c'est bizarre ñu bàyyi wax yu ñaaw yi noo jire may àddina ak média yi ci lib jigéen ña daa ko sollu seere di génne feemi lak si tey attiré di songi góor di aj yi baaje waykat yu wees yi tax na réew mi naaje wasalaamu aleykum wa salaam alhamdulilah jazakallah xayran Serigne Ahmadou Bass xam na